أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصورنا فأحسن صورنا وإليه المصيرنا والصلاة والسلام على من قال طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة أعني سيدنا محمد الذي فاق نبينا في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم ورضي الله عن شيخ الشيوخ تاج العارفين ممد كل أولياء الله أبي العباس محمد بن محمد بن سالم تيجان رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به آمين وعن جميع مقدمه وصحابته أجمعين mbokki jullit yi mbokki internet yi ñu ngi dellusiwaat fii ci suñu émission ndaw ak diine xam ni ki leen koy présenté mooy ñaar ñi leen koy présenté mooy professeur Yanma ak seen mbokk seen xarit professeur Diadji Sarr ñu ñëwaat ci beneen thème boo xamante ni fas yéenañ ko incha allah développé daf ko ay pàcc ngir sunu mbokki ndaw yi mën ci jëriñoo waaye tamit sunu mbokki mag yi nga xamante ni déggu nañ ko mën ñi ci orienté waaye tamit mën ñi ci yokkal loo xamante ni dina jëriñ mu mel ni tey bu ñu gisee àddina ni ko sunu borom subhanahu wa taala bindee ak ni nga xamante ni moom lay doxee kenn ku nekk si ñun am na loo xamante ni moom ngay soxla pour mën a doxal dëgg sa mission loolu dafa dem ba ci ki nga xamante ni dafa jiite li nga xamante ni moom la ñi nga xamante ni ñoom la jiite wala li nga xamante ni moom lañ teg ci loxoom pour mu dox ni mu waree am na loo xamante ni soxla na ko réew bu ñu bëggee mu avancé am na loo xamante ni waa réew ma soxla nañ ko pour réew ma mën a avancé entreprise kazalika bu ñu waxee entreprise rek dinañ wax chef d'entreprise waaye dinañ wax directeur kenn ku nekk ci ñoom am na loo xamante ni yaakaar nañ ko ci yow xaare nañ ko ci yow pour nga mën a dox mission bi nga xamante ni moom nañ la confier mbokk yi loolu mooy lan loolu mooy xam-xam moo tax tey suñu temu tey ñu taamu wax ci lan mooy njëriñu njàng njëriñu sàkku xam-xam ak njëriñu xam-xam incha allah ci biir détail ci biir débat bi wala ci biir waxtaan bi dinañ gën a yaatal indi njëriñu sàkku xam-xam ki sàkku xam-xam ban martaba la yor ak yan xam-xam ñoo yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw ak yan xam-xam ñoo ci topp ak doomu aadama bi ban xam-xam la war a gën a mën a sonnee pour maîtriser ko waaye rek incha allah ñu commencé ci njëriñu sàkku xam-xam ndax bu ñu xoolee ci baatu wolof xam-xam bu dee baatu wolof la comme niñ leen ko waxee xam-xam français di ko wax savoir ñii di ko wax connaissance savoir ñoom ñëpp ñoo bokk li nga xamante ni moom nanu und waaye xam-xam bu nu jëlee baatu xam-xam lan mooy xam-xam xam-xam mooy maanaam nga am benn dayo am benn maîtrise ci li nga xamante ni ci moom nga nekk masalan tey nit ki buñ la waxee am na xam-xamu maçonnerie maanaam kii tey lépp loo xamante ni wàllum tabax la lépp loo xam ni wàllum tabax la moom góorgóorlu na ci
ba lépp loo xamante ni da ko ciy def non seulement mën na la expliquer lu nekk processus bi waaye da koy def boo xamante ni def bu mucc ayib la. buñ nee la diw am na xam-xamu alquran masalan mooy koo xamante ni ñëpp d'accordal nañ ko maîtriser na alquran du wax di gàgg ci alquran attey alquran xam na ko waaye it yi nga xamante ni moom mooy régal yi nga xam ne nañu teg pour ci façon njàngiru alquran maîtriser nag donc kooku mooy ki nga xamante ni moom lañuy wax am na xam-xamu alquran. ki nga xamante ni nee nañu am na xam-xamu gestion voilà management mën na diriger mën na ménager benn entreprise wala mën na ménager benn maison wala mën na ménager groupe mooy ki nga xamante ni mën na jëlee groupe gi ci A di dugg ak jaar ak ñoom ci ay processus yoo xamante ni yu mu mën a expliquer la waaye bépp bu mu jaar rek mën na ci indi résultat donc kooku tamit mën nañu wax ni am na xam-xamu gestion. xam-xam li mu mel ci doomu aadama buñ ko doon misaal tey dañuy wax ni tey boo jëlee oto defaral ko cadre ba mu rafet Range Rover la limousine la Ford la ak bu mu mënti doon ak qualité bu mu mënti doon nga jël moteur bu bees tàq def wut safoor bu mën dawal dugal si am na loo xamante ni tànk amu ko du daw malgré am na lépp lu mën lu ñuy wax oto waaye am na loo xamante ni bu ko amul du daw soit mu nekk oto buy jël essence wala mu nekk oto buy jël gasoil. xam-xam nag ni essence mel ci oto wala ni gasoil mel ci oto ni kérosène mel ci avion noonu la xam-xam mel ci doomu aadama ndax boo gisee doomu aadama sunu borom subhanahu wa taala da ko bind ci façon boo xamante ni moom rek la ko bind ci li mu bind lépp. tey bu fekkee danga ko comparé ak malaaka yi xel bi nga xamante ni doomu aadama am na ko malaaka amu ko ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa bàyyi ak doomu aadama ak liberté am indépendance am mais malaaka moom dañ ko tënk moom du moy du teggi ndigal bu dee bàyyi ma la bàyyi ma moom day réagir en fonction de son instinct. donc nga jël jinne ak daye gu mu mënti am doomu aadama da ko féetee kam ndax li ki gën ci mbindeef sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ko génnee ci doomu aadama donc nga xam ni sunu borom bind nañu façon boo xamante ni c'est spécial jox ñu nag lu ñu wutaleeg lu bari muy cerveau jox ñu xel boobu nag am ka kase taxul mu doy pour nga dox sa mission ci ko suuf ndax sunu borom subhanahu wa taala daf ñu teel a wax ni xam-xam mooy lépp ndax lan wa allama al aadama asmaa kullaha kerek bi mu jëlee malaaka yi ni leen man kat dama bëgg am kenn koo xamante ni dina ma wut ci kaw suuf daf leen ciy laaj seen xalaat malaaka yi dañu taxaw opposé ñoom ñëpp ñi ko sunu borom subhanahu wa taala ay yusidu fiha ay yajalu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dimaa
wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuhaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. est-ce que da ngay yónni ñoo xamante ni dañuy dem ci kaw suuf di fa tuur deret di yàq comme ni nga xamante ni moom la ko ñeneen ñi doon defee? sunu borom ni man xam naa loo xamante ni xamu leen ko. ci la jëlee nag sunu maam Aadama jàngal ko mu xam loo xamante ni ñoom xamuñu ko. donc li nga xamante ni moo def différence bi ci examen boobu mooy li nga xamante ni mooy xam-xam. moo tax góor gu baax ni laysa al farqu bayna al insaan wal xayawaan duna ma irfaan. maanaam doomu aadama dara wuuteluwu ko ak mala lu dul li nga xamante ni mooy xam-xam. ñi nga xamante ni ñooy bàyyi may ñoom comme niñ ko waxee woon léegi ci biir wax ji, ñoom seen instinct moo leen di dikk li ñu war a def, contrairement ak doomu aadama nga xamante ni balaa muy def dara dina ko étudier. le fait que yaa ngay étudier rek xam-xam bi mu ngi dugg. dina ko étudier, dina xool les tenants et les aboutissants ba nga xamante ni lépp lu mu ci def dina ko mën a expliquer. sunu borom subhanahu wa taala sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis ni inna allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yattaqnahu. inna allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yattaqnahu. maanaam sunu borom subhanahu wa taala bëgg na ci yéen koo xamante ni jug na di def mbir mu def ko ak expertise, mu def ko ak savoir. ba tax na kon doomu aadama warul def dara te balaa muy def loolu amul xam-xam bi koy permettre mu def ko de la plus belle manière. tey même boo gisee changement yi am yi ak révolution yi nga xamante ni mi ngi am ci yenn dëkk yi, lenn gënu ci gën a mën a réussir ka xam-xam. masalan tey boo ki nga xamante ni dafa bëgg révolutionner benn système boo xamante ni dafa nekk ci dëkk, wala benn pratique boo xamante ni dafa nekk ci dëkk, boo ñëwee jël arme jàkkaarloog borom arme, ngeen utiliser seen arme, di ngeen yàq lu ëpp li ngeen naroon defar. gis nañ ko fi sunu bi fi domination coloniale amee, ñi nga xamante ni dañ jëloon arme ngir combattre borom arme ndax système boo xamante ni moo fi nekkoon. dañu dem ba benn instant li dee ci loolu ñu bëggoon def moo ëpp lu mu yàq ka li nga xam ne bëggoon nañ ko defar. waaye nga xool ñi nga xamante ni ñëw nañu utiliser xam-xam, ñëw nañu utiliser xam-xam, maanaam fexe ba jël nit ñi ni leen bu leen jël xeej, bu leen jël fetal, bu leen jël paak. def si ñoom xam-xam boo xamante ni dinañ mën a jaamaarloo ak ñi fi nekkoon ci xam-xam ak ci éducation, ba nga xamante ni li ñu soxla woon ci ñoom muy révolution bi, même buñ ko atteindre à 100%, mais à 80% atteindre nañ. moo tax boo xoolee tey ci monde bi, dëkk bi nga xamante ni tey moom la ñëpp di coow, ñu dem ba ñi naan mooy première puissance mondiale, ñi naan non en terme de technologie moom mooy première puissance, mais en terme économique États-Unis la. ñi non en terme économique États-Unis la, mais en terme technologie moom la. ma pour wax la rek doyoog dëkk bi. mais dëkk boobu dafa nekkoon ci sous la domination coloniale, muy Chine. domination bu metti nañ ko dominé woon. ki nga xamante ni moo leen libéré mooy Mao Zedong. xam-xam moo ko may li mu am. boo demee Inde, ki nga xamante ni jullit ak ku dul jullit ñëpp dañuy jël pensem di ko reprendre
ba bu coow amee sax parfois ñu ni diw waxoon na nangam muy Mahatma Gandhi ñëpp xam na ni moom moo libéré Chine moo libéré Inde Mahatma Gandhi moo libéré Inde mais fan la jaar ci xam-xam la jaar teg ay stratégie ànd ak ñi mu àndal ba atteindre objectif am bi nga xamante ni moom la bëggoon boo xoolee ñëw Sénégal sunu maam bi ñuy wax maam Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu maam Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul bi nga xamante ni moo woote màggal gi ñoom bi ñu ñëwee jëluñu arme jëluñu dara mais dañu bind orienté jàngal yee xamal ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ba tey seen loolu di wéy seen xam-xam yooyu ñu koy jàngale seen xam-xam yooyu ñu koy jëfe di ko reprendre ba yeneen réew ñëw di jéem a découvrir xam-xam bi nga xamante ni moom nañ fi bàyyi kon ñooñu am nañu cër ci li nga xamante ni mooy xam-xam waaye tamit wañ nañu njëriñu xam-xam ci société am na boroom xam-xam boo xamante ni moom biñ ko laajee ci mbirum xam-xam lan nga ci xam mu ni al ilmu xam-xam yarfa'u day yëkkati baytan kër goo xamante ni laa imaada la amul benn kano bu ko téye mu ni xam-xam day yëkkati kër goo xamante ni amul benn kano bu ko téye waaye nag mu ni wal jëxlu réer muy ignorance yëx di mu day màbbal baytan kër goo xamante ni baytal izzi kërub teddanga la wa sharafi wala baytal izzi bay kërub màgg la wa sharafi ak teddanga xoolal mu ni la xam-xam day yëkkati kër goo xamante ni amul benn kenn bu ko téye la si jànge mu ni xam-xam day dugg ci kër goo xamante ni seen juróom-ñaari maam boo ko wàññee doo si gis kenn koo xamante ni boroom xam-xam la woon doo si gis kenn koo xamante ni daan nañ ko rang doo si gis kenn koo xamante ni daan nañ jël turam di ko tuddee ay édifice public ndax lan ndax jànguñu woon kenn xamu leen woon benn nit ñëw jàng fa rek ñëw jàng fa am fa xam-xam gu leer nañ comme ñu koy sunu mbokk yi woykat yi di waxee ni gàññi ni naññ ñu jël ko def ko benn héros national ba famille bi mu bokk ku tudd sax ni maag diw ñoo bokk famille ñu teg la ca kaw ndax rek xam-xam bu kooku làmboo waaye tamit mu ni riir day màbbal kër goo xamante ni këru màggal ak teddanga mooy da ngay ñëw kër goo xam ne seen juróom-ñaari maam xam-xam nañ leen xamee fu ñu leen masaan tudd ñëpp sarxole fu ñu leen masaan tudd ñëpp daanu fu ñu leen masaan tudd ñëpp génne xaalis joxe waaye ñu dem ba benn moment rek ñu bàyyi xam-xam ba réer dugg leen ba ni nga xamante ni ñoom nañu tolloon jamono dañ leen di bàyyi goo xamante ni dafay wuteeg nekkin gi seen maam yi nekkoon ak seeni morom yo léegi nag ñu ñëw ci xam-xam bi nga xamante ni moom moo jar a sàkku ban xam-xam moo jar a sàkku ndax lépp loo gis ci àddina day am lu ñuy wax hiérarchisation mais maanaam day am loo xamante ni moo jiitu am loo xamante ni moo topp am loo xamante ni moo topp léegi xam-xam yi yëpp bu ñu nee xam-xam lépp day dugg mais ban xam-xam nañu war a gën a jàng bien sûr kooku bu ma ko laajoon professeur Yatma danaan ma en tant que musulman xam-xamu diine et c'est ce qui est balaa ngay jàng benn xam-xam
war nga góorgóorlu d'abord ba sa xam-xam ba sa diine nga xam yi nga xamante ni mooy les piliers fondamentaux moo tax kon d'abord xam-xam bi ñu war a njëkk jàng en tant que musulman mooy ñu jàng alquranul karim bi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala si la tënk programme mooy constitution wu jullit ndax sunu borom subhanahu wa taala lu tax mu gën a yéeme ay mbiram lu mu wax ni inna laa qad axaata bi kulli shay'in ilma lépp loo gis sunu borom peeg naka peegewu ko ngir doole waaye daf ko peeg ngir def si am xam-xam boo xamante ni doomu aadama yi amuñu ko si c'est très important c'est très important moo tax nit booy jiite te ñi ngay jiite ëppoo leen xam-xam rek yaa ngi ci erreur gis nga sunu borom dafa xam ni pour maanaam mu mën a wax ni carrément maayen moom dafa fexe ba lépp loo xamante ni doomu aadama da ciy yëngu mu fexe ba ëpp la ci xam-xam ka tax qad axaata bi kulli shay'in ilma ñu delluwaat sunu borom sunu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ni talabul ilmi comme ni nga waxoon sànq faridatun ala kulli muslimin wa muslima faridatun kon obligation la ci jullit mu jàng parce que ba doon julli tey nga bàyyi farata lu ñu lay wax julli bi yàqu na wala soit ni nga ko war a réparer boo ko réparer wul noonu noonu la julli bi yàqu na farata boo ko bàyyee si julli lu am importance la si léegi nag kon yenente bi bu ne farata la est-ce que dañ ko war a jàppee quelque chose loo xamante ni lu simple la non kon dafa nekk obligation kenn ku ne si ñun mu jàngi xam ay farataam xam sunnay diini ji ndax loolu mooy li nga xamante ni moo lay permettre nga mën na appliquer sa diine ci ni mu la waree ba tey rek ñoo ngi ci relance wala ñoo ngi si optique gu njëriñu xam-xam rek ndax ba tey boo amul xam-xamu diine doo mën a pratiquer sa diine léegi sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu mu wax fa njëriñ ba nga xamante ni njëriñu ki nga xamante ni day sàkku xam-xam la ndax bu ne man xaraja fi tariqil ilmi kaana fi sabilillahi xatta yarja képp koo xamante ni génn nga nekk ci yoon boo xamante ni dangay sàkku xam-xam jàppal ni yow ñoo ngi lay bindal yoonu koo xamante ni mi ngi si jihaad yoonu koo xamante ni fekk na jullit bu am problème mu ñëw régler ko problème yool boo xamante ni fekk na ni nit ku xiif ba amul lu mu lekk mu ñëw jox ko mu lekk ba suur bind na la yoon boobu ba ngay dellu si yenent bi dellu siwaat ni atlubul ilmi wala bi Chine waaw na ngeen sàkku xam-xam donte ke da ngeen di dem ba Chine sàkku leen xam-xam donte ke da ngeen di dem ba Chine ah pourquoi parce que ñii nee nañ distance ba ak Chine dafa sori woon ñii nee na déet dafa bëggoon wax ni xam-xam yëpp ngeen war a jàng ala kulli xaal mooy wax ne daal daf leen yitte ci am xam-xam ak bu mu mënti doon njëriñu xam-xam njëriñu sàkku xam-xam tey dañuy yem fii ci premier épisode bi xam naa incha allah émission bii di ñëw dineen gën a yaatalaat
fexe ba li nga xamante ni moom nañu sumb ñu indiwaat ci beneen deuxième partie boo xamante ni incha allah dinañ ci ànd ak professeur Yanma ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk macha allah chaîne bi di Washamsi TV ñu leen di ndokkeel di leen ziyaara di leen wax nag mi ngi noonu ku si am suggestion ñoo ngi xaar incha allah ko si gis loo xamante ni lu mu war a corriger la incha allah ñu corriger ko rek ndax nit moom matul te wax dafa metti te ay ndaw rek nañu dañuy jàng incha allah wasalaamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin